mbokk yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziaré di leen jox seen wàccu waay d'abord di leen massawu coono yi di nuyu suñu kilifa gi fi nekk docteur Dia nga xam ne tey département bu Gengenew bi képp ku yëngu ci wàllu santé mooy sa kilifa di ko sant ci taxawaayam ak disponibilité bi vraiment ak liggéey bu am solo bi muy def ci département bi di nuyu aussi UCRP bi nekk ci poste de santé bi madame Diop ñu koy wax Mati di nuyu sage femme bi Béatrice ak personnel de santé bi yëpp di nuyu tonton Wally Samb bi nga xam ne moom mooy président comité de santé bi ci liggéey bu rafet bi ñuy def macha allah di sant aussi ñi fi daje ñëpp wax dëgg yàlla tey nekk na journée boo xamante ne lu am solo la ci taarix fii ci Gengenew ndax wér-gu-yaram mooy lépp doomu aadama su wérul du mën a jàng soo jàngul doo xam dara te pour nga mën a mën a say activité àdduna d' abord da ngaa war a am wér-gu-yaram kon yàlla nañu ko yàlla defal ñun ñëpp te ñu bàyyi ci xel di wax ne occasion yu mel nii dafa baax pour ñu xamal suñu jigéen ñi njëriñ bi mu am muy bés bu màgg tey ñu wax ne gis nañu solo si kon nag kenn ku nekk soo demee sa kër na nga sensibiliser ñi nga xamante ni ñoom nga dëkkal pour occasion yu mel nii bu mu amatee mu bañ leen a rëcc di remercier aussi Mbène Mbaye ci taxawaay bi mu nekk nit ku social man ak moom presque ñoo dëkk tëdd moo ñuy tàggale ndax ci hôpital bi laay liggéeyee su ma xëyee fii laay ndékkee fii laay añee fii laay defee lépp lu ma soxla ci kër gi loolu dama koy am ci woyofam ci disponibilité am ci njàmbaaram nit ku social kon ñu ngi lay sant di la ñaanal sa mbaax ñëpp d' accord nañ ci ñëpp nangu nañ ko te loolu rek moo fi nekk ci àdduna doomu aadama kenn du ko jàpp yóbbu dara jaay kenn du ko rendi fees njëriñ dong lañ koy doyee ca benn am nga njëriñ ci askan wi kon ñu ngi lay ñaanal di nuyu mbooloo bi fi toog ñëpp seen taxawaay rafet na loolu samay kàddu la di la wax tamit sa frère Alpha Sy vraiment bëggoon na fi teew lool mais dafa am benn empêchement mu ma soo demee na nga jotali samay kàddu ci benn xamal ko ne yéeneem waroon ñëw bokk ak yow bés bi mais jàmm ak pexeem yàlla ak dogalam di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne lii jaamu yàlla la bu màgg ndax kenn amul fayam nga am wér gi nga am wérgi yaram ñëw ñu accueillir la accueillir bu baax saafara la ba nga mën a dellu sa yitte yaakaar naa ki lay defal loolu yàlla rek moo am fayam kon yaa nga yàlla fay ñëpp.